salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum fu waaye mënut a toog di seetaan Diaspora TV yéen seen émission culture urbaine te de santé lañ koy présenté te ñu doxantu ba Grand Yoff si rond point HLM Grand Yoff plus précisément donc ñëw seet si ay gars yi nga xamante ne dañuy fecc waaw mais ban fecc la ñuy def fecc yi bëri na am na mbalax am na dancehall waaw am na break dance am na donc tey jii ñu ñëw ba Grand Yoff seet si ay gars yi nga xamante ne yàgg nañ teewal Sénégal partout dans le monde donc ay gars yi mën lu ñuy def macha allah donc ñu bàyyi la ngeen découvrir leen Marega. naka ma ngeen. dëgg la nga présenté wu ah. yaa ngi si jàmm. ay sant bu baax. oui gars yi maa ngi leen di bëggee maa ngi tudd Abdou Karim Marega. ñu gën ma xamee ci Bakary Bak Saaf di def break dance waaw. comment salam sama gars yi en fait c'est Demba Ndiaye bi booy Demba voilà di def break dance Grand Yoff voilà. waaw mel na nga xaw a triste rek da ko xaw a neexal nga di cool. non ñun nag dañoo oyof de. den boo xoolee rapport dañoo simple non bu dee ci kaw ring la nii dañuy soxor dañuy maté de. waaw mais bu dee si lii bi nii moom amul problème baa ñu oyofal rek baa bu seet mooy loolu. tey comme ñu ngi doxantu fii ba Grand Yoff si rond point bi HLM Grand Yoff ñëw seet si Power Crew ay gars yi mën la ñuy def donc ñu bàyyi leen gars yi présenter groupe bi voilà wala sama bàyyi leen gars yi xaw a définir ñu culture urbaine donc suñu déggee culture urbaine dafa yaatu am na rap waaye maa ngay définir de ba mbaa la ngaa définir ko. non noonu la non loolu mooy job bi sax si la bokk loolu mooy lekk bi waaw culture urbaine moom boo ko déggee mooy bon lépp li nga xamante ne mooy art quoi xam-xam nga te art nag bëri na façon ah ñëpp ci lañ bokk mooy ñii di dessin peinture beeg tout le monde un peu partout ñii di football lépp ci art la bokk ah voilà parce que bon tey en tant que des jeunes yi fi nekk tey di def li nga xamante ne mooy fecc ñu gën ko xamee ci break dance tey bon man ba ma dalee fecc ça a fait 3 ans 4 ans depuis 2016 laa commencé quoi comprendre nga déjà bon damay présenter groupe bi Power Crew la quoi waaw Power Crew Sénégal yàgg nañu représenté nag groupe bi fu ne groupe bi ñoo ngi ko créé depuis 2013 comprendre nga suñu première sortie moom 2016 la. waaw 2016 la ñuy doog a def suñu première sortie quoi. comprendre nga daf nañu ay affaires yu bëri ay bataille yu bëri ay événements yu bëri quoi waaw noonu la demee quoi. donc Power Crew depuis 2016 mu ngi doog mu ngi si game bi di def lu liggéey bu am solo ah donc suñu bëggoon xam lan mooy Power Crew quoi ñi nga xamante ne dañuy dégg Power Crew parce que tur bi dafa kaanaay de nekkul Sénégal. non tur bi dafa garaaw dafa puissant oui quoi Power mooy lu puissant ah te ñun bon déjà ñun dañoo tàng ba pare kon. dañuy ni ñu tur bi ni mu wuyoo kon ñun dañoo war a wuyoo ni tur bi comprendre nga parce que power mooy puissant kon ñun dañoo war a puissant ni ñoom moo tax suñu yaram day tàng ci 2 secondes moo tax bu ñu yéegee ci kaw scène bi lañ ñeneen nit ngay gis instant mun nañ nekk di wax ak yow nii mais après suñu demee ci tapis bi beneen affaire ngay gis ah ma bàyyi Demba après mu gën a dugg ci loolu. ok Demba lan mooy Power Crew. Power Crew puissant la voilà parce que le mot power ci anglais lañ ko xamee non mooy puissant waaw ñu ñooy puissant crew Sénégal waaw. comme nu mu la ko waxee rek peut-être fii nii voilà da ngay oyof comme nit ñëpp mais ci kaw rin moom voilà c'est obligé da ngay tàng en plus aussi doo yendu sa drapeau dëkk ba pare di dem di oyofal voilà représenté nañu kuréel bi fu nekk dëkk bi fu nekk voilà dem nañu France Battle of the Year demal nañu Paris aussi benn battle bu tudd Paris Max Freestyle suñu première sortie niveau international 2018 la ñu jël meilleure vidéo Sénégal voilà. loolu mooy Power Crew quoi. donc dinañ ci gën a ñëw Power Crew benn groupe la bu nga xamante ne comme ni nga ko waxee. 2016 la commencé. mais 2016 léegi bëgg nañu xam Power Crew nu mu def ba sosu quoi affaire bi idée bi fan la jógee. ak na doon def ba mu sosu. d'accord pour déjà commencer mooy au début 3 la ñu woon waa au maximum 4 personnes déjà récemment kenn ki dafa décédé rëf ñu koy bon jaale de passage di ko ñaanal fu mu tëdd suuf sedd ci kawam. muy suñu grand bi nga xamante ne bu baax bu cool comprendre nga ñoom ñoo sasoon groupe bi quoi en 2013 moom la woon Emma ak Francis après par la suite la Xavier ñëw mooy suñu leader bi actuel comprendre nga ñoom 4 la woon quoi après fur et à mesure gars yi di dem si lañ ma rencontré fekk temps yi maa ngi def duggi quoi fële ak sama yeneen booy fële fecc ba tali doon am si mbedd bi quoi comprendre nga après si la ma temps yooyu si laa doon job ak Franc ak Emma bu ñu amee batal rek ma dem woo la ñu ñëw jàppale ñu si chorégraphie ak yooyu
après fur et à mesure lañ xam ni carrément ne booy bi suñ ko récupéré war nañu mën a apporter dara après si la ma gars yi day jëli ma ñëw intégré groupe bi comprendre nga mu nekkoon loo xamante ne tamit kontaanoon naa ci trop ba ma intégré groupe bi après si la ñuy doog a def suñu première sortie nationale mooy battle national quoi dañuy day réunir région yëpp 14 régions yëpp mais bon c'est pas forcé que ni 14 régions yëpp war a ñëw mais national la quoi comprendre nga dañuy compétir au niveau national fii ba pare au niveau Dakar ba pare comme fii Dakar la dañuy compétir suñu biir ba pare léegi ku gagné mooy représenter Dakar comprendre nga ci yeneen régions yi quoi. ok comme genre nawetaan la quoi. comme genre nawetaan la d'accord noonu la demee. ok donc comment yow noo def ko dugg si Power Crew. man yàgg naa traîner ak Power Crew mais sama intégration ci Power Crew 2019 la sama première bi ma bokkee ak ñoom groupe lu ma njëkk a defante ak ñoom mooy Battle Observer sama première battle ma defante ak ñoom international la voilà te loolu moo ma si gën a marqué te bu mu si duggee ba tey aussi voilà sant yàlla quoi. avant loolu foo newoon. avant loolu maa ngi nekkoon si xarmat yi rek waaw dama bàyyi jàng teel a nekk si métier bi di jàng métier dem ba ci biir nag à la suite lu may fréquenté Super Café moo bëri woon de trop doon seetaan vidéo ku ñu naan Alex malgré deful break dance sax mais aussi dafa ma gën a motiver ay vidéo dafa ma gën a motiver lu tax ma gën a bëgg danse dem ba ci biir nag comme nu Bakary wax léegi rek gars yi gis ni waa kii booy bi ku nangu liggéey la parce que ñoom ku nangu liggéey rek la ñuy jël ànd ak yow liggéey jël ma intégré ma si groupe bi ma commencé di traîner ak ñoom par la suite 2019 ñu sélectionné ma bokk si sélection bi si laa intégré Power Crew voilà. mu ngi cool donc suñu xoolee comme sànq yaa ngi ko doon wax say biir wax. Power Crew seen compétition yi ngeen commencé comme genre nawetaan la quoi da ngeen commencé si nawetaan dem nu ñu koy waxatee sax soo gëlee nawetaan bi nga dem kii nu mu tëddee sax nu ñu koy waxatee sax. nga dem zonal xaw ma je crois. régional waaw régional affaire yooyu noonu. après championnat après noonu ba coupe du monde. waaw comme noonu la rek ci break bi comme noonu la tam noonu lañ def ba dem ba coupe du monde ok parce que ci break bi tam am na ba coupe du monde. comprendre nga comme mbapat la rek waaw ni ngay daanee kii daan kii di ñëw ainsi de suite donc waaw en parlant de mbapat tey jii Power Crew ban trophée la ñu ko jël quoi si ay mbapatam affaire yooyu noonu. bon trophée bu ñu njëkk a jël mooy suñu première sortie mooy national bi la doon wax sànq battle boobu noonu bon ñoo ngi ko defee woon Kolda suñu première battle nationale ñu remporté trophée bi comprendre nga foofu lañ njëkkee jël suñu première trophée foofu lañ ko jëlee après deuxième édition bi tam noonu ñu defee ko Tamba ñu jëlaat ko mooy battle national yi quoi ñu jëlaat ko ainsi de suite après 2018 la ñuy doog a représenté dëkk bi fi nga xamante ne mooy Montpellier France comprendre nga ñu jël tam meilleure vidéo quoi meilleure vidéo ci monde bi parce que compétition la quoi day am vidéo am spectacle am one am lépp quoi comprendre nga ñu jël meilleure vidéo ci monde bi bon loolu tamit mu nekk suñu première dem yow sa première dem sortie au niveau international yow nga génn première yow ci vidéo comprendre nga muy loo xamante ne sag la quoi comprendre nga malgré nag bon amoon nañu fi nekkoon bon ça c'est un peu mal tourné comprendre nga ñun ñu ñëw jël relève bi xam nga yëkkati flambeau bi yëkkati drapeau bi ci kaw wane ni ñun ci kaw ci kanam quoi parce que power lañ woote est-ce que comprendre noonu lañ def affaire yi di améliorer wu ba chaque année ñuy dem international di ko jël ba ñu mujjee dem 2019 bi ñoo ngi jël 10e place suma juumu la dem 10e place lañ jël ci 18 pays Europe. waaw ok donc vidéo boobu noonu dafa rafetoon parce que gars yi ngi gisoon si côté kii géej bi ak affaire bi nu mu demee affaire bi noonu leen defee woon quoi ak nan la concept vidéo boobu noonu ñëwee seen boobu parce que affaire bi dafa graawoon. non vidéo boobu moom sérieusement pour bañ a wax lu nga xam ne mooy lu positif mooy prévoir ñu ko dañoo ñëw juste sur le terrain ak plage bi noonu nu mel bon ñu toog ki doon filmer ñu ne ko bon ok léegi nu muy demee amuñu woon concept quoi andiwuñu concept dañoo ñëw ñu ne ok mbër yaa ngi entraîné. ok pourquoi pas ñu ànd ak ñoom daw sa waay di jël après ñuy def ay freestyle ci plage bi noonu lañ dooree vidéo bi ci plage bi noonu dañ ko doon freestyle rek par imagination noonu noonu la vidéo bi ñëwee. daan boobu noonu kii période bu grand boobu noonu kooku la. kooku mooy Xavier. kooku mooy suñu leader groupe bi. en plus suñu grand aussi suñu conseiller et tout voilà mooy leader groupe bi. groupe bi ñaata personnes la. groupe bi pour compétir 6 personnes la mais ñu nekk ci groupe bi ñëpp. derrière non bëri nañu. bëri ngeen quoi si bëri nañu waaw. mais 6 personnes yi kan. 6 personnes yi Xavier la Emma Francis Antoine Bakary ak man Demba. yow Demba quoi. waaw. mais après affaire bu mu génnee def succès affaire yooyu noonu lan la leen def quoi en côté sentimental côté yooyu noonu. non ñun déjà dañoo kontaan ba pare parce que tey jii nit li nga liggéey rek ngay fayeeku quoi parce que yàgg nañ liggéey quoi comprendre nga te ñun dañoo mus a nekk benn. comprendre nga dañoo mus a nekk benn yàgg nañ nekk
du coup ñun après ba ñu amee information bi dañoo xam ne tamit liggéey rek mooy fay quoi parce que dara du hasard parce que nit ki tey ci lépp loo mënti yëngu ak sport bu mënti doon wallahi li nga liggéey rek ngay fayeeku ñun loolu dañ ko mérité comprendre nga pour une première fois ñu ñëw jël meilleure vidéo loolu dañ ko mérité comprendre nga boo xoolee vidéo bi da ngay xam ne booy lu ñu def nii ci vidéo bi dafa nice dafa rafet trop comprendre nga ñu si remercier tamit ñi nga xamante ne bon ñoo jàpp ci vidéo bi waa Kaay Fecc ak ñooñu noonu ak Dev comprendre nga moo filmé affaire yi ñu leen di remercier bu baax ci vidéo bi parce que jàpp nañ ci quoi trop jàpp nañ ci trop ñoom tamit ah oui. waaw ok léegi bu ñu nee leen seen vidéo bi dafa bokk si meilleure vidéo yi ñu sélectionné leen ngeen nar a dem représenter Sénégal donc ban yëg-yëg ngeen amoon moment boobu noonu. xaare wuñ ko woon xaare nañ ko aussi tamit parce que dañoo yàggoon liggéey pour loolu voilà suñu rêve lépp loolu la woon peut-être nag temps ñu doon commencé fecc ñun mosuñu woon xalaat ni danse bi est-ce que dinañu yéegloo avion wala dinañu voyager loo mais par la suite bu ñu sélectionné aussi voilà yëg-yëg bu mag la tamit sas la quoi parce que ñu jox la sa drapeau dëkk ne la yaa war a représenter sa dëkk Sénégal loolu ndaw quoi en plus nga nekk doomu Grand Yoff tamit te actuellement voilà yéen a ngi lu nekk la ñuy dégg Grand Yoff en plus nga nekk doomu Grand Yoff nar a jug représenter Sénégal tey boo demee lu ne mën nañ ko xalaat booy fu ñu nekku ñaa bon état est-ce que duñ dem daw est-ce que duñ yàqal Sénégal loolu yëpp dafa doon nekk si bopp yi tamit boo doon dem loolu yëpp day diis sa bopp donc boo demee leen rek moo la yóbbu yow leen rek mooy doon c'est l'essentiel mooy nekk sa bopp dem wane ni yow doomu Grand Yoff nga mais en plus da nga dem pour wane ni dëkk bi nga dem représenter ñibbi si waat noonu la fa demee rek message bu fort parce que tey jii soo dëkkee Grand Yoff dafa am étiquette bi nga xam ne la koy xoolee du genre yooyu yëpp donc ngeen amoon 2 défis tey jii nga dëkk Grand Yoff nar a dem représenter Sénégal donc balaa ñuy dem si représentativité boobu noonu sax tey Grand Yoff ban taxawaay ngeen fi am en plus tamit est-ce que tey jii yéen seen liggéey bi ngeen di liggéey waa Grand Yoff ñu ngi leen si kii quoi reconnaître wala du genre. non pour loolu moom dina xaw a compliqué tuuti quoi parce que bon c'est vrai que ni yomb na yombul quoi vraiment yomb na yombul quoi parce que tey boo dëkkee Grand Yoff déjà lu ñu leen njëkk a considéré mooy booy ay agresseur lañ wala booy ay bandi lañ te pourtant loolu ñun ñoo ko mën a dindi te man lu ma gën a métti mooy ñooñu noonu di fi ñëw ñëpp ñu ñuy tuddul seen tur foofu noonu yëpp dëkkuñu fi ñun yeneen secteur lañ dëkk ñëw fii di saltel Grand Yoff melul noonu fii autorités yi fi gën a mag Grand Yoff lañ dëkk ñi fi nga xamante ne ñoo nekk tey ci milieu bu nekk tey foofu mënut a dugg dinañ la ne kii doomu Grand Yoff la fa la sokkee ko ay ñoom Khalifa Sall affaire yu bëri tey ñu bëri Grand Yoff la champion du Sénégal anañu Grand Yoff lañ dëkk ñun ñëpp fi lañ dëkk comprendre nga yaa ngi gis déjà pour commencer maa ngi remercier déjà mairie bi kii bi nu mu tudd centre culturel bi directeur bi di ko ziar bu baax parce que moom monsieur Seck waaw parce que kontaan nañ ci moom trop quoi moom dafa contribuer si ñun lu bëri parce que ba dara dul dara ñun daf ñu doon jàppale dañuy ñëw di entraîner si centre bi comprendre nga gratuitement sans fay dara te pourtant yeneen sportif yi daan ñëw foofu noonu dañ daan participer si ay affaires yu bëri malgré ñun bu ñu amee dara dañuy ñëw partager ko ak moom comprendre nga jàppale nañu ci lu bëri quoi c'est à comprendre côté mairie bi moom ma jóob ak yooyu noonu moom bon mun naa ne ñun de amoon nañ ay difficultés yu ndaw ñu demoon gis ko mais mu jéewul demee noonu parce que peut-être ñuy dugg côté boobu noonu parce que foofu paye ma laaj ci ni benn affaire donc sànq yaa ngi koy wax dëkk Grand Yoff yombul donc voilà comme tey jii Grand Yoff ngeen nekk groupe bi nga xamante ne Grand Yoff la nekk est-ce que yéen a ngi sentir seen bopp carrément par rapport à population bi par rapport à solo bi nga xamante ne public bi moo leen koy solo. bah si parce que du ñëpp ñoo lay bëgg tamit quoi. voilà du ñëpp ñoo lay bëgg mais bëri nañ ñu bëgg ci Grand Yoff parce que ñu bëri xam nañu lu ñuy def ñu bëri xam nañ ñu ngi représenter Sénégal ñu ngi représenté Grand Yoff aussi ñu ngi jox turu Grand Yoff gëdd bu baax parce que tey lu nga wax rek boo ne Grand Yoff rek banditisme agressé booy dañoo foqalee dañoo ëppal mais demeewul noonu peut-être milieu bu ñu dëkkee la rek voilà milieu bu ñu dëkkee moo rëpp xumb donc lu ne mën nañ ko dégg mais ñun moom suñu côté moom ñu ngi bay waar boo xamante ni loolu dina dañ incha allah parce que bëgg nañu mu dañ grand yu bëri jaar nañ ci comme kii lu mu wax rek tey képp ku siiw tey voilà képp ku ñu tàccul tey Grand Yoff nga jógee tey peut-être gars dañuy fàtte démb mais aussi dañoo war a dellu si waat ci loolu ñun ay doomu Grand Yoff lañu amuñu lu dul Grand Yoff lépp lu ñu wax fii tey dañ ko war a dindi bu mu set wicc tey da ngay yëg si oto sa tey jógee beneen taayit nga ne noo da ngay rus a wax sa man Grand Yoff laa dëkk te loolu complexe la pour man quoi te ay doomu Grand Yoff dañoo war a namoo loolu parce que fi lañ juddoo fi lañ yaroo ñun tey juddoo nañ fi yaroo nañu fii tuxuñu musuñu laal cigarette musuñu def dara lu bon si leen rek la ñu nekk di bay waar voilà di si génn di si représenter suñu dëkk donc loolu ndam la quoi
donc comme ni ñu koy waxee comme gars yi des fois dañuy wax le milieu détermine l'homme mais loolu je crois que concept bu nga xamante ne ça dépend bu koy wax ah. parce que tey jii soo nee Grand Yoff am na ay gars yi nga xamante ne tey jii mënoo wax tey culture urbaine Grand Yoff génne leen ci lu mel ni ay Dip Karbala Jamiru waaw ay ñoom Rosso c'est-à-dire que bëri na ay icônes quoi même su nekkee côté musique beneen musique ah ay Guigui et cetera donc tey bu ngeen demee bu ñu nee sélectionné nañ leen ngeen nar a représenté Sénégal waa Grand Yoff est-ce que autorités yi teg nañ ci loxo parce que moo tax sànq ma teg ci loxo ñu ñëw ah ok donc côté boobu noonu ngeen nar a représenté Sénégal balaa may dem sax au-delà de Grand Yoff parce que Sénégal ngay représenté état bi war na la jàppale quoi en quelque sorte mais balaa ñuy dem côté boobu noonu mais est-ce que tey jii commune bi gars yi jàpp nañ ci. bon commune bi jàpp nañ ci jàppuñu si vraiment pour dire vrai quoi comprendre nga parce que tey ba dara dul dara nit ki même bu dul dara sax même bu yënguwul sax si loo xamante ne si dafa international sax bu ñëwee wax la projet am wala wax la soxlaam war nga ko si mën a jàppale as tuut quoi waxantuma la ki nga xamante ne tey dafa war a jóg pour représenter sa dëkk yow comprendre nga pour jël drapeau dem représenter beneen dëkk comprendre nga au niveau international xam nga loolu beneen sag la comprendre nga tey autorités yi dem nañ ci moom dem nañ ci ñoom ay ñoom Modou fii ay ñoom Badara Kébé fii ñoom ñoo fi nekk au niveau de Grand Yoff bu ñu xoolee comprendre nga ñun dem nañ tegal leen suñuy projet ne leen bon déjà ñun dañoo war a représenter dëkk bi ñun laajuñu leen dara soxlawuñu si yéen dara comprendre nga ñëw leen ngeen soutenir nu wala ñu mën a jàppale si dara ngeen jàppale ñu si loolu yéen la engagé mais ñun lii la ñuy def comprendre nga ñun suñu cadre rek lañ mën a joxe quoi. mais est-ce que nekkul culture urbaine Grand Yoff lu waral loolu lu tax est-ce que nekkul lu mu booloowul quoi en quelque sorte parce que tey jii soo xoolee Grand Yoff avant amuloon benn structure bu mag bu nga xamante ne tey jii ñëpp a fay dajaloo quoi. dëgg la donte am na lu juddu mooy Grand Yoff culture urbaine centre bi. dëgg la donc voilà est-ce que nekkul tamit loolu moo tax autorité joxuñu la seen gëdd. dëgg la. Demba. bah non man pour man du loolu ah pour man ñàkk gestu la rek ah. ñàkk gestu la yow tey ñun ñu ngi nii tey culture urbaine la ñuy dund mais ñu ngi saafoonteeg booyee tout le temps malgré dancehall la ñuy fecc hip hop mais ñu ngi saafoonteeg ñoom peut-être voilà culture urbaine si wàllu musique bi peut-être ñoom jubóowuñu mais ñun en cadre de danse ñun jubóo nañu suñu biir. peut-être voilà maire bi moo ko gisee noonu rek voilà maire bi moo ko gisee noonu moo gis ni booy defuñu lu baax du lu baax la ñu bëgg dañuy fecc mais demeewul noonu yow tey ñun ay jeunes lañu tey ñun ñoo la fal. dafa sous-estimé métier bi ngeen def quoi. non daf ko sous-estimé bilaay walaay da ko sous-estimé pour dire vrai si da ko sous-estimé. parce que ñun ay doomu Grand Yoff lañu tey lu mu dee sax dégluñu ñuy wax la tey ñun xamoo tey peut-être da ngay ñëw rek tey voilà nu nga soloo dëgg la sol nga correctement sax mais da ngay naan ah kii booy peut-être solul costume cravate donc warul voyager du danseur dëkkul Grand Yoff. mais war nga ko yéen a war a représenter Sénégal quoi en quelque sorte. non si après mu tànkaam lu loolu noonu. non si. ah c'est un peu bizarre ah. parce que tey xam nga ñun du ñu vanté wu quoi comprendre nga di wane wu wala soit di wane ni tey ñun dañoo def lii wala dañoo def lii malgré nag ci côté liggéey comprendre nga nit ñi dañoo bu ñu waree découvrir dañ leen di ñu xamul ñun dañ leen di dem xamal parce que tey si liggéey boo mën di def tey ñii dañ lay bëgg ñii dañ lay bañ comprendre nga en quelque sorte ñun nit bu ñëwee tey fii exemple fekk ñuy répété xamul lu ñuy def jékki-jékki rek commencé filmer dañ lay stoppé na la sa waay lu tax ngay filmer laajte la da nga xam lu ñuy def xamoo ko ok da la neex d'accord ñu expliqué la lii break dance la ñi ñooy représenté Sénégal ok d'accord noonu ñu expliqué la yow da ngay am amour sax ne ok d'accord ñii ñooy représenté sama dëkk taxamuma leen xoolal loolu après yow jour boobu tey dina tax nga xam leen parce que le fait que nga ñëw ci benn geste bu ndaw rek après ñun amuñu problème comprendre nga ñun amuñu problème. mais image da nga ko war a sàmm. image da nga ko war a sàmm comprendre nga tey jii ñun ku ñu ñëw di ñu filmer exemple tey bu ñu neexee ñu ne la bon dañ lay fayloo ay dara ay kii mais amul sens. pourtant am nañ suñuy papier yëpp am nañ suñuy lépp mais jaru ko parce que nit kuy romb yow publiquement ngay entraîner nit kuy romb pour jël benn vidéo mënoo ko tere mu bañ la filmer parce que on est en public. c'est très normal. mais après nañu ñëw foofu noonu donc beneen bi mooy tey est-ce que tey bu ngeen di dem représenter Sénégal ministre de la culture tey accueillir na leen jox leen pour drapeau Sénégal pour ngeen dem représenter ko. bah non Demba non. comme da ngeen dem noonu sans yor drapeau Sénégal ngeen ne da ngeen représenter Sénégal. si waaw ñun ñoo yor suñu drapeau rek suñu drapeau bopp dem représenter suñu dëkk pour suñu bopp peut-être nag ministre de la culture xamuñu nag lu mu def si ginnaaw ou pas mais ñun de notre part personnel yëguñu daal xamuñu. te recevoir wuñu joxuñu drapeau xanaa loon foofu noonu expliqué nu ko voilà am na benn compétition buy am ñun ñoo war a représenter Sénégal si côté breakdance. non loolu moom forcé quoi parce que tey jii dëkk bi lépp luñ ci def ñoom xam nañ ko. comprendre nga tey mënoo génn dëkk bi au niveau de la ministère comprendre nga tey lépp luy voyager dañ ciy xam dara information yi day ñëw courrier yi day ñëw lettres yi day ñëw comprendre nga ñi waroon def loolu daf nañ seen liggéey comprendre nga peut-être am na luñ ci contribuer mais bon pas à 100%.
comprendre nga am na lu ñu ci contribuer c'est normal mais pas à 100% jox gëdd bi nga xamante ne dañ ko war a joxe non non dafuñu ko gëdd bi nga xamante ne dañ ko war a joxe mooy yow ki war a génn dëkk bi nga ñëw même bu dul ministre bi sax mais assistant am sax mu ñëw accueillir la xam nga ne leen ok sa waay sax amul jot mais drapeau baa ngi nii lii ak lii ñun ñu ngi seen ginnaaw loolu beneen affaire la loolu beneen affaire bi nga xamante ne mooy da lay yokku puissance yow comprendre da lay motiver tey nit lépp looy mun di def da nga soxla ku lay motiver. comprendre nga côté boobu noonu bon am na ñu ñuy motiver mais bon pas tellement sentiruñu si suñu bopp comme ni mu waree ñun tey ji amuñu sax bu ma la nee am nañ saal bu ñuy répété di nga ma gëm. waaw man fa laa dara jëm nag ak yow parce que tey ji comme sànq yaa ngi koy wax si sa biir wax tey ji si esplanade bi ngeen di wàññi kii ngeen di répété te fii nii soo xoolee lieu public la ku nekk dafay jaar ku nekk day gis ku nekk day vidéo ku nekk day photo tey nga nar a amee paa yi nga xam da nga ko war a nëbb doo ko nëbb nga exposé ko si mbedd bi nii est-ce que c'est normal. ah on n'a pas le choix damay sàcc si benn cadre lu sama grand Xavier di wax rek ñu tërënee fii ñu tërënee salle bi du ñu teree dem voilà motivation bi kese la ak gëm-gëm bi peut-être nag ñoom gisuñu ni booy war nañ am salle voilà parce que defuñu fi dara lu tax ñu war a am salle waaw loolu ñoom la intéressé te imaginal tey yow milieu international gars yi xam la gars yi xam doomu Grand Yoff ñi ñooy représenté Sénégal yow sa milieu dëkk tey yow sa SAES même ñu bëri xamuñu ni kii mooy représenté Sénégal gouvernement bi joxuñu la gëdd maire bi joxuñu la gëdd loolu amul sens tamit ñun ay doomu Grand Yoff la ñu tey bu ñu fekkee fii ñuy tërën fii dëgg la du ñu yàqal dara parce que ku romb di nga xam gën nañu jàppale benn tamit parce que ñu bëri ñu xamuloon bi rek lu tax ñuy tërënee fii tax tey xam nañ ko parce que nit da ngay ñëw filmer lu la kii wax rek ñe soobee la poser la ay question parce que doo ñëw rek filmer def ñu lu yomb peut-être tey mënoon nañ def lu yomb rek gars yi filmer ñu bàyyi mu sedd. mais est-ce que problème de communication da ci am. non pas problème de communication comme lu mu la wax rek grand fii gis nga ku ñu bëgg a jàppale dañ lay jàppale bu ñu la bëggul jàppale tamit voilà c'est forcé duñu la jàppale tey mën nga ñëw seet si kenn ne ko sàll laa bëgg tey leen la lay wax ah waaw naa la ko gérer foyer des jeunes bi tey demoon nañ fa suñu première ñu commencé tërën dañoo dem foofu tey ñu fayloo ñu xaalis pour tërën foofu en tant que ay doomu Grand Yoff ay jeunes yuy tërën yuy nekk si culture loolu du yoon. tey am na beneen question bi nga xamante ne moom mooy sonal boobu ak léegi. bu ngeen jógee compétition bi ñibbisi ngeen doon dem représenter Sénégal quoi parce que bu ngeen demee après info bi daw na ñun dañ ko doon seetaan ay télé wala des fois ñu ngay gis YouTube bi di genre affaire yooyu yëpp. comprends nga bu ngeen ñibbisi maison des arts wala ministère de la culture woowu leen jëm leen félicité wala du genre affaire yooyu noonu. non wax dëgg fa neex yàlla kenn woowuñu quoi comprendre nga mun nañ am nag ay messages ci net bi bon loolu moom c'est normal parce que ça passe commentaire yi ça passe comprendre nga mun nga see xool commentaire yi nga gis ay messages yu nice comprendre nga yu cool quoi yaa ngi comprendre ñun côté boobu noonu dama ciy naxoorlu bu baax parce que bon certes que nag ñu àndaloon dem ñibbisi ak ñoom kontaan nañ ci ñun parce que ñoom luñ doon foogee sax. amul mu jëwul am parce que tey jii nit booy dem voyage au niveau international rek lu ñuy njëkk a def seen xel mooy kii bu demee du ñëwaat. première chose ci li ngay liggéey yow sa liggéey nga koy def nga respecté sa liggéey xam sa liggéey yow pourquoi pas ngay dem États-Unis yow doo gaa dañ koy def gaa dañuy dem taw. artiste bëri na artiste nga dañuy dem rek ñu koy def ñàkk gëm-gëm la rek. ñàkk gëm-gëm la tey yow boo yëndoo sa drapeau dëkk tey sas la lu mu la wax sànq rek tey nga dem ba foofu noonu naan da ngay daw tey xalaatoo tey boo yi nga bàyyi comme tey booy jeunes yi di jàng fii rek tey xalaat tey ñaan nga yàlla tey ñoom ñi dem ba jël relais bi de voyager comme yow ni ngay voyager mais nga dem daw tey amul benn sens boo dawee lan nga fay nekkee di daw dàqanteeg policiers yi dara dàqul nga dem foofu noonu téye sa drapeau dëkk foo romb gars yi gis ni booy kii Sénégal la yor de Sénégal lay représenté foo romb gars yi big up la nuyu la mais tey nga dem daw tey di laaxatu ñëw fii tey di am gàcce wala di ñëw di doo am sa jàmm ak sa moromu danseurs yi nga bàyyi woon fii amul sens tamit voilà loolu la quoi respect la quoi respect la te si ngor la ñuy deewee ñun. ok léegi tey soo amoon benn message bu nga xam da nga koy lancer Grand Yoff ban message lay doon quoi bu nga xamante ne dafa nekk sa xol nga nan ko génnee. non man en tant que man moom vraiment Grand Yoff laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo comprendre nga dëkk en face commissariat bi sax juste comprendre nga tey li may dégg sama secteur sama koñ neexuma comprendre nga ci affaire yu bëri quoi neexuma quoi vraiment neexuma. comprendre nga ñun ñoo mën a jaawalante suñu biir ñun ñoo mën a xeex loolu suñu biir comprendre nga tey nit buy jógee beneen koñ ñëw di saltal wala ñëw di def naka su dul noonu ñun ñoo koy mën a interdire sa waay dëkk ko si koñ bi s'il te plaît bu fekkee seen koñ feneen la nga dem defi leneen feneen mais ñun fii jàmm lañ fi woote la paix comprendre nga xam nga tey neexul nga jéggi-jéggi rek dégg comme ce qui s'est passé récemment comprendre nga ay rey nañ nit ay jam nañ diw ay lii xam nga ba nit ci faatu si bakkanam mais loolu dafa ñaaw comprendre nga ñun loolu muy lu ñuy nakarlu quoi neexuñu dara muy lu ñuy nakarlu may wax jeunes yëpp nag fii nii liggéey yi bëri na fi comprendre nga métier yi bëri na tey métier mooy nit quoi après métier mooy nit
bàyyil jàng amul problème mais na nga am benn métier bi nga xamante ne moom ëllëg après foo munti dem ci àdduna bi boo demee da nga ko fay fekk da nga koy liggéey loolu c'est normal bul jàng sax amul problème comprendre nga boo demee da nga koy liggéey ñun li ñuy def ni mooy suñu liggéey ñun danse la ñu am mooy suñu liggéey moom lañ gëm comprendre nga. ban message nga am nga xamante ne démb dala métti quoi te bëgg nga ko génnee. avant message bi maa ngi lancé tamit benn nouvelle n'est-ce pas vous savez que breakdance dugg na ci Jeux olympiques les Jeux voilà 2026 Sénégal la 2024 mooy Paris voilà loolu laa moom la may lancé mais pour lancer message Grand Yoff man leen rek laa benn message rek laa leen lancé mooy nañ gëm suñu bopp nañu bañ a complexe voilà man loolu la message boobu laay lancé parce que tey nañu namoo fi ñu dëkk quoi bu muy neex ba bu muy metti tey ñun fii la ñu gallee fii la ñu yuutee fii la ñu defee lépp fii la ñu xamee lépp tey façon foo bu ne Grand Yoff lañ ko xamee tey dëgg la lu bon li rek la ñuy tudd boo ne Grand Yoff lu bon rek la ñuy tudd duñ mës a tudd lu baax tey doomu Grand Yoff tey dañoo am benn affaire boo benn ndam boo xamante ni dañ ko war a ndamoo ñun ñëpp booloo bu ñu booloo tey doomu Grand Yoff boo laal tey laal nga ñëpp loolu ndam la pour ñun donc pourquoi pas ñi sukkandikoo si yooyu noonu ak si lu ñu bàyyi woon avant lépp ñu ñëwaat si jëlaat lu baax li mais tey kuy wax Grand Yoff damay seetaan télé sax wala may lire des fois ay commentaires ci Facebook nit di yàq deru Grand Yoff alors que yow xamoo Grand Yoff mosoo ñëw Grand Yoff dëkkoo Grand Yoff nga yàq deru Grand Yoff pour man loolu c'est à stopper quoi voilà nañu wax lu baax lu nekk fii te ñu bàyyi lu bon li lu bon li nag mënul ñàkk mais ñu koy def ñun xamuñu fa la ñuy jógee yow nit mën na jógee beneen saa mais lu bon sa fépp la am fépp la am waaw ok donc tey lu ñu nar a waxtaanee dafa bëri mais aussi tamit xam nga lépp du si xaj comme nañu naan lu duuf lépp xaju si ndam li yee mais tey am na benn projet bu nga xamante ne mu ngi fii Grand Yoff bu tudd Skate Park est-ce que yëg ngeen ko Skate Park bi nekk Padois Aslem Padois mooy si passerelle bi après passerelle bi mooy jardin yi nekk foofu noonu am na benn projet bu nga xamante ne benn grand bu tudd Amadou Fall Ba moo koy porter au niveau de la ville de Dakar en collaboration avec ville de Grand Yoff donc pour teg benn Skate Park bu nga xamante ne dina am rouleur dina am ay piste pour breakdance dina am podium mini podium pour spectacle yi nga xamante ne c'est ouvert mais aussi tamit dina am benn genre pharmacie ak restaurant bu nga xamante ne mu ngi koy def fii nii. non loolu moom vraiment maa ngi ko si soutenir di ko si ñaanal yëguma ko woon maa ngi koy doog a yëg nii loolu moom bon lu may rafetlu la parce que ñun moom loolu moo ñu manqué quoi loolu moo ñu manqué comme nii rek comme ni ñu nekkee ci rond-point bi nii ñun lii lañ soxla jeunes yi lii lañ soxla jeunes yi soxlawuñu leneen comprendre nga lii lañ soxla espace public booy di mën a football ñii di mën a basket ku nekk di mën a pratiquer yow sa discipline bi ngay def ñun loolu rek lañ soxlawuñu leneen comprendre nga loolu mooy développement bu dëkk parce que jeunes yi tey nii ñi ngay gis nii après ñoom ñooy njëriñu ëllëg réew mi quoi comprendre nga. vraiment donc yow yëgoon nga ko ou bien. non yëguma ko maa ngi soog a dégg si yow nii voilà mais lu ñuy rafetlu la aussi quoi lu ñuy rafetlu la parce que tey même boo amee Grand Yoff man dégguma ko bëriwul aussi lu baax la tamit comme lu la Bakary wax léegi rek ñun jeunesse bi la ñu am bu ñu liggéey jeunesse bi la ñuy liggéeyal donc nañu jàppale jeunesse bi rek ñun laaj ñu leen xaalis laaj ñu leen dara mais nañu defaral foo xamante ni jeunesse bi nañ fa mën a utiliser nañ fa mën a pratiquer seen discipline quoi voilà loolu mooy l'essentiel bi mais soxlawuñu xaalis soxlawuñu dara ñun nañuy jàppale si loolu rek foo xamante ni mën nañ toog dafa yëngu di liggéey suñu liggéey pour Grand Yoff loolu lañ gëm quoi. donc presque l'émission tire à sa fin di leen di fàttali yéen a yoon si Diaspora TV si seen émission culture urbaine voilà mot de la fin mais am na lu nga xamante ne bëgg naa ko wax balaa ñuy dem si mot de la fin. mooy tey peut-être Grand Yoff li may dégg nii manque de booloo da si am quoi en quelque sorte manque de booloo am na ci voilà léegi nag tey sooy wax benn message bu nga xam da nga koy lancer culture urbaine bi c'est surtout ñi nga xamante ne dañuy yëngu si culture urbaine ban message ngay lancer balaa ñuy dem mot de la fin. man li ma leen di lancer daal mooy ñoo ngi nii amuñu salle bu ñuy répété bon si mbedd bi la ñuy répété ñoo ngi nii à part directeur bi moo ñu doon jàppale fii si centre bi ñuy répété amuñu fu ñuy entraîner comprendre nga soxla nañ ay salle soxla nañ affaire yu bëri déjà pour former xale yu ndaw yi soxla nañ ay prothèses ay boîtes à pharmacie affaire yu bëri mais lépp ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp nànk-nànk mais ñoom tam bëgg nañ ñu teg si seen loxo ñu jàppale ñu bu baax parce que ñun lii mooy suñu yëf lii mooy suñu art breakdance moom la ñu am. pour man message mooy lancé mooy nañ ñëw ñu gën a job culture urbaine bi jëm si kanam surtout de la part de Grand Yoff parce que man dama fiir quoi voilà man Grand Yoff rek laay waxal waaw parce que fii laa dëkk fii laa juddoo donc fii rek laa mën a wax quoi malgré culture urbaine fépp la ñuy wax mais aussi nañ ñëw ñu job gis nga pour ton information tey avant lii nii tapis bi yàggul bu ñu ko amee de terrain basket Padois la ñu doon tërënee di préparer foofu ay compétition terrain basket Padois si dër bi barki alxuraan di xoosu xam nga loolu dafa metti tamit donc nañ ñëw ñu gën a booloo yokku doole bi parce que mbooloo mooy doole quoi bu ñu ñëwee ñu góorgóorlu ci liggéey bi culture urbaine bi dina jëm kanam incha allah
Inch'Allah, donc voilà l'émission tire à sa fin mbooloo mooy doole yéen a ngi woon si seen Thiespo TV donc di leen di bàyyi gars yi def mot de la fin après ñu tàggatoo. sama mot de la fin di remercier gars yëpp di déjà di leen remercier yéen ci liggéey bi ngeen nekk di def di leen encourager bu baax parce que ñun di leen soxla mooy média bi di ñëw di gëstu xale yi si lu ñuy yëngu di leen di poser ay questions ñuy mën a divertir wax seen soxla comprendre nga yéen moom amuñu seen fay di leen ñaanal affaire yi gën a yokku quoi. waaw di wax tamit ni maa ngi remercier waa groupe bi di leen nuyu ku ci nekk malgré ñenn ñi nekk fi ñeneen ñaa ngi fi. comprendre nga di leen remercier ñun ñëpp di remercier ñi nga xamante ne jàpp nañ ci boobu ba léegi ci liggéey bi ñoom Zo. seen groupe bi daa saf saf ak non jigéen ñi ah gars yi mooy loolu. non jigéen ñeme nañ ko de jigéen ñi pourtant ñenn ñi léegi la ñuy doog a ñëw nii sax xam naa après dinañ leen gis ci freestyle bi di remercier ñoom Zo ñoom François ñoom Ina gars yi nekk ci staff bi. comprendre nga ak yenn structure yi nga xam ne ñoo fi nekk ay KFC fii culture yeneen affaire yu bëri quoi gars yi bëri di leen remercier xam nga. waaw mot de la fin bi man yéen laa koy yéen laay wax quoi yéen média bi voilà parce que tamit li ngeen def ni nice na trop kontaan naa ci yéen seen liggéey ni ngeen def parce que pour man ñu bëri bu ñu defee comme yéen ni ngeen def nii peut-être gars yi dinañu xam te dinañ xam nu ñuy jooytu ñun dëgg la malgré duñ toog ci ay télé yu wër di wër ay télé di la woo naan la lii laay jooytu wala lii laa bëgg mais li ngeen def ni kontaan naa ci mais aussi yeneen télé yi laay waxal bu ñu xaar ba dara am rek ñu ne dañuy ñëw pour gis ñu du lu nice quoi tey média tey international ñoo doon ñëw fii tey defal ñu ay reportage tey te kenn yëgul kenn tinul ñoom ñoo ñuy wane seen i dëkk donc pourquoi pas ñun ñu wane ni ñun suñu télé dëkk ñun ñu wane ni ñii dëkk bi lañ jógee pas beneen dëkk ñëw di utiliser suñuy talent suñuy performance alors que ñun suñuy télé yi dëkk yaa ngi fii tey télé boo dem tey ne Power Crew duñ la xam bilaay parce que visionné wuñ ci quoi xooluñu ndax booy ndax Sénégal am na lii wala amul laa donc loolu amul sens quoi nañ ñëw ñu waxtaan parce que ay frères lañu ay frères ak sœurs lañu lu la kii wax rek am nañu fi ay bigeur ay boy ay kids lépp mu ngi fi donc nañ ñëw ñun tijjil nañ ñëpp buntu mais buñ tëj seen côté rek voilà aju sama gars yi comme nañ ñëw l'émission tire à sa fin seen xarit Tété Sané moo ko doon def ñëwoon nga ba Grand Yoff rond-point bi donc seet si benn groupe bu ne Power Crew ay gars yi ndaanaan lañu sama gars yi ñëw leen découvrir gars yi parce que ay gars yi am talent lañu léegi ñu dem def benn freestyle sama gars yi ñu dem ngeen war ñu benn affaire bu graaw ok sabal affaire yi xam nga